bu ne conférence annuelle ci weeru koor xel yépp day dem ci daara Serigne Bassirou Dieye kallaa laa wazar ilaa rabbika yawma idinil mustaqar jiital oustaz Hadi Dieye parents d'élèves yi ak ñi safoo daara ji élèves yi ak anciens élèves yu daara Serigne Bassirou Dieye seen bisu conférence bu ñuy amal dimanche 10 avril 2022 à partir de 9h foofay sa 246 parc Guédiawaye te jàkkaarloog terrain Seydina Limamou Laye conférence boobu nag thème bi moo nekk le rôle de la société pour booster les daara maanaam taxawaayu askan wi ngir jëmale kanam lii di daara chronogramme bis boobu nag nii la tëddee 9h ba 9h30 mise en place dalal gan yi 9h30 nag ba 10h xale yi daara ji ñooy def ay animation ak dugg si dalal gan yi te ki koy taxawee di imam 10h ba 12h30 ñu def xaaj bu njëkk ci wàllum jàngum alquran te ñu koy def di xale yi daara ji 12h30 ba 12h45 parrain bi nag moo fay jël kàddu ak ñenn ci jataay bi 12h45 ba 14h ñu amal fa benn conférence waxtaan bu yaatu te oustaz Abdallah Sané mudir ashabul kahfi moom moo koy taxawee 14h nag ba 15h ñu daal di pause daal di julli xale yi daal di xéewlu 15h ba 15h15 ñu dalalaat gani ñu toogaat ci jataay bi 15h15 nag ñu daal di tàmbali ñaareelu xaaju jàngum alquran te xale yi daara ji di ko taxawee 16h30 ba 16h45 marraine bi moo fay jël kàddu ak ñenn ci jataay yi 17h nag ñu daal di pause daal di julli 17h15 ba 19h ñu daal di yeggali bis bi ak dox neexal yenn xale yi mokkal ci daara ji bés boobu nag mi ngi tombeek dimanche 10 avril 2022 ñu war ko door bu 9h ba 19h conférence annuelle édition 2022 bu daara Serigne Bassirou Dieye kiñ ko ndayale marraine bi mooy Adja Lalla Dieye kiñ ko bàyyale di parrain bi di Serigne Pape Amadou Ndiaye ku bëgg a jokkook daara Serigne Bassirou Dieye nag defal 77 231 83 45 76 525 48 71 kon tan Fat Bintou Sarr di ndeyu daara ji nee na mi ngi ciy woo bépp jigéen